بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. mbokk jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. noo ngi sant yàlla moom mi nu bàyyee sunuy kàttan ba ñu bokkaat teew ci benn ci ay néegam niñ ko baaxoo di amale alarba ju nekk ci waxtu wi. li gën ci loo xam ne dana dajale itam ay jullit moonu bokk dajale ci barab. di ñaan yàlla borom bi subhanahu wa taala lépp loo xam ne mi ngi rotee ci sunuy làmmiñ mu bañ caa jox mbindeef ab cër, lépp doon jëmmam rek. ñun ñi nga xam ne ñooy teew ci barab yi itam jëmmam rek. dal na tax ñuy teew te leneen bañ caa rax, ndax loolu mooy tax sunu borom subhanahu wa taala mën a gërëm sunuy jëf, waaye mën a barkeel sunu jataay yi, boole ko ci jataay yi mu gën a gën. kon niñ ko baaxoo di defe rek dañuy jox Sëriñ Abdul Ahad mu jàngal nu ñu war a tafsir. noo ngi woon ci suratul xajji insha allahu taala. dalika wa man yu'azzim sha'aa'ira allah fa innaha min taqwa alqulub. ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. بالله من الشيطان الرجيم. ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. لكم فيها منافع إلى أجل مسمى ثم محلها إلى البيت العتيق. ولكل أمة جعلنا منسكا يذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فإلهكم إله واحد فله أسلموا وبشر المخبتين الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم والصابرين على ما أصابهم والمقيم الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير فاذكروا اسم الله عليها صواف. فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون. لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين. إن الله يدافع عن الذين آمنوا إن الله لا يحب كل خوان كفور. أذن
doon na junju bokkaale ko ak lenn doy waar gi mu doy waar ba nuróole ko ak ñaari yëf yoo xam ne mbindeef mu ko bàyyi xel mu nekk mën naa am du bokkaale ak boroomum dara benn nga misaale ko jëmm ju doon yéeg ba àgg asamaan yàlla dogal mu rëcc xaw wi ku bàyyi ko asamaan war a daanu nga xam ne waxoon naa ne bu doon rek tabax bu gudd sax waxuma la asamaan waaye tabax bu yées asamaan ci bu guddaay ko fa bàyyi ko woon jëm suuf boo moywul bala ngaa agsi sa dara du agsi bi nga xamee ne nit ki mi ngi jéem a raas cim xelam moroomum yàlla ak di ko jéem a tëkkale ak borom bi subhanahu wa taala maanaa amatul baas bu dëgër moo waajooju nga xam ne la ngaa miituwut fenn bal daa bàyyi ko ci kaw di daana ñëw bu at imma ci yoon wi ay njanaaw séxatoo ko kenn ka am loo ca am mooy bi nga xamee ne wéetalul boroomam moom nit ki def ko muy kenn xanawut surakaa yu bari surakaa yooyu itam dañ koy xëccoo rek kenn ku ci nekk lañ ca mën a am nga am ko ca léeg-léeg bu amee am tiit man ca jibar bale mu am lu mu ko def loolu rëy mu génn ca alal ju jeex bu demee ba yàgg ñu ne ko kooku am na keneen ku ko gën a man mu jógee ti fa demaat feneen mën naa am mu jox fa lu gën a rëy lale nga xam ne dañ koy rek di séxatoo ni njanaaw yooyu di def picc moomu bàyyi ko jëmu jooju bàyyi ko asamaan te ak sigul ndax dafa amul fu mu joggi fu dëgër moo tax wala ñu nuróolee ko ak demum nit gi doon yéeg ba mu ko ñàkkee mu mel ne lu bàyyi ko asamaan si daan loolu boo ko xoolee ci képp koo xam ne day wutal yàlla ay moroom coono bu metti boobu lay jànkoonteel ndax ñi ko bokk li ci gën a bari duñ doon ñoo xam ne dañuy dëppoo xaaliban duñ dëppoo ay shuraka mutashaakison lañuy doon su ma la yëgoon doo dem ci kooka la lay wax wala mooy kooka sax nun noo ko doon defal nangam xeebal la ko su ko defee ñoom shuraka yooyu doonuñu ay doonuñu ay ñoo xam ne mutawaafiqoon lañ mais mutashaakison fi ma baynahum kooku faaw mu sonn waroo ko xam ne yitteem yëpp bi mu gëmee ne allahu samad as-samad muy koo xam ne al-maqsuudu ilayhi bil xaaja lépp lu doon aajo rek ci moom la war a jëm kooku moom xam nga day daal di noppalu nekku fa di wuti galen nekku fa di wuti béjjën nekku fa di def dara ila axiri fa taxattafahu am na ñu ko jàng ko mel ne Naafi defe naa loolu ngeen di jàng su ko defee kooku ñaari taala woon nañoo dagg benn ba wa ma bi taa ay nuftudi qad yuqtasa fii ala taa ka tabayyana al ibar fa tataxattafahu la woon ñu dagg genn tànn wala fa taxtafahu nga xam ne ci xatafa la bàyyi ko amu daari am la kooku amul ñaari taa nekk fa taxattafahu tayru aw tahwi bihi riihu fi makanin saxiiq dalika wa man yuazim lu ci topp sha'air allah fa innaha min taqwa alqulub dalika jooju fi mahalli raf'in bil ibtida wal xabaru maxduuf dalika mubtada la ana xabaram xukmullah loolu yi mooy àtte bi yàlla mooy ndigalam itam am nañu wax loolu am ñu ne déedéet xabaru mubtada maxduuf la mooy alwaajibu li war mooy dalika loolu yi ma leen wax wala allaazimu mooy dalik ñetteelu li arab bi ci dalika ñu ne barabu nasab la nekk mooy lan ittabiu dalik topp leen loolu yi nga xam ne moom laa leen
wax beneen wax tàmbali muy wa man yu'azzim képp koo xam ne dafa màggal ta'zim nag xoloo koy def képp koo xam ne daa màggal sha'air Allah fa innaha damir jooju fan lay dellu Qurtubi nee na mi ngi dellu ila al fa'la allati tadammana al kalam maanaam fa innaha bi maanaam at-ta'zima màggal googi nga xam ne moom la waajoo ji def sha'air Allah ta'zima googi min taqwa al qulubi mi ngi bokk ci lenn ci ragal xol maa taqwal qulub ndax xam ngeen na taqwa palaasam xol la am ñu ne déedéet fa innaha dañ fee taqdir mu daaf mu ñu dagg maanaam fa inna ta'zimaha mooy sha'air Allah yooyu yàlla tudd fa inna ta'zimaha màggal leen daa bokk ci min taqwal qulub nga xam ne kon damir ji ci fa innaha day dellu ci sha'air ñu dagg mu daaf ma mooy fa inna ta'zimaha màggal leen day bokk min taqwal qulub bi ci ragalu xol sama xari taqdir bi lu xaw bari wax ne fa inna ta'zimaha min af'ali dhawi taqwal qulub maanaam màggal leen ñoom sha'airullah yooyu mi ngi bokk ci jëf yi nga xam ne dañoo ragal maanaam seeni xol dafa ragal yàlla fa innaha min af'ali dhawi taqwal qulub almuhim ulama yi dañoo waroo ci lan mooy sha'airullah bokk na ci li Shinqiti wax ci adwaa'ul bayaan ne daa bokk ci alquran nu muy doxale mooy léeg-léeg day tudd benn lafzu boo xam ne lafzu am lay doon daal di dem ba ci yenn barab mu tasrix jël benn fard ci loo xam ne am ba da koo ëmboon nome ko nga xam ne moom qat'an day dugg misaal buñ doxee tuuti dane wal budduna ja'alnaha lakum min sha'airillahi nga xam ne foofu jël na buddunu mu nekk benn fard min afradil am bi mu tuddoon ci dalika wa man yu'azzim sha'air Allah nga xam ne moom dugg na qat'an wala inna safa wal marwata min sha'airillahi nga xam ne foofu dañoo nommé ñaari yëf mi as-safa wal marwa fii ñu nommé al buddunu la shakka ci ne yooyu moom dañuy daal di dugg moom ci sha'airullahi boobu borom bi subhanahu wa ta'ala doon wax su fekkee ne dañoo wax sha'airullah moom dañ koy delloo ci alhadaya te mooy tàmbalee ko ci gëléem yi nga xam ne moom la ñuy rey bu fekkee ne dañ ne sha'airallah foofu lay dellu kon su boobaa mooy lan istismaanuha wa istihsaanuha mooy di ko bàyyi di ko yar ba mu duuf te mu wóor la ne doo ci jëriñ yow sa jëm bopp mais ay fuqaraaw ñoo ci jëriñu waaye réyal yàlla tax nga di ko duufal ba mu duuf waaye itam rafetal ko ba mu rafet istihsaanuha tànn ko boo ko dee jënd nga tànn ko jënd ko ci njëggu cher loolu buñ ne sha'airullah dañ koy delloo ci ay hadaya kon ta'zimuha mooy lan istihsaanuha wa istismaanuha mooy tànn ko ba mu doon bu rafet su ko defee doon itam bu duuf loolu day wane ne gannaaw yow doo ko jariñoo rëy ngay def lu mel noonu ñu wax ne al-sha'air ci barab bi mooy al-hadaya wala al-budunu dañuy amaat yeneen waroo goo xam ne dañ koy waroo ci bu ñëwaatee ci aaya bi ci sës danañ ci agsiwaat insha allahu taala almuhim yonente bi alayhi salatu wasalaam doon na junju naan attaqwa haahuna fa ashara ila ay makan ila sadrihi loolu yàlla ba tey junju fii ci ne taq moom palaasam xol la bul jéem a wane ci sa wàllu yaram loo xam ne da ngay bëgg nit ñi déggee ci ne da ngaa ragal yàlla moo xam ci yeexub dox la moo xam ci ak kof-kofi la moo xam ci lu mën a doon mbaag deedeelu yooyu yëpp jëru fa innaha min taqwal qulub al qalbu kooku mooy foofu la palaasam nekk mooy ragal yàlla foofu la nekk mën naa am nag foofa bu fa nekkee mën naa am mu bàyyi ay jeexit ci biti la shakka ci dalik mais du ñu jël rek maanaam zahir fas nit rek daal ci sukkandikoo ne ah kooku ko ragal yàlla la
ndax mën naa am sax muy bindam ci kersa gum yor ak yu mel noonu doon bindu maanaam xayaa tabi'i kooku kenn da ci sukkandiku di ko jël mandargam saaxir moom rek daal ne kooku ku ragal borom bi subhanahu wa ta'ala comme ni ko ñu bari bari def ndax ay pexe daa bari am na koo xam ne bu bëggoon a am ci yow dara rek mën na daal di defar bitteem defar bitti moom daa yomb defar bitti daa yomb defar biir moo yombul mais defar bitti moom yomb na fa innaha min taqwal qulub bu ko defee borom bi subhanahu wa ta'ala teg ci lakum fiha manafi'u ila ajalin musamma xilaaf bu metti am ci ndax am na ñoo xam ne dañ ne sha'air yi borom bi subhanahu wa ta'ala di digle ku ko màggal mooy albudunu ma wax ne min ta'zimiha istihsanuha wa istismanuha su ko defee kon lakum ñeel na leen yéen doomu aadama yi fiiha ci sha'air yooyu bu fekkee daa dellu ci hadaaya yi manaafi' ñeel na leen ci ay njariñ yan xeetu njariñ mooy boo ko jëndee ci marché bi masalan wala nga wut ko mu fas yéenee doonum hadiyu nga xam ne wut nga ko ba àggal feek tuddee goo ko am hadiyu feek taqlida goo ko dégg nga ci dagg wetu jigéen ba ca wetu ni joor ba feek defu ko lool rek mën nga cee jariñu mooy lan mën ngaa naan soow ma mooy lan caa sax war ca gannaaw ga mooy lan ngëndal li sax boo ko soxlaa mën nga koo jël jaay ko même bu fi juree ci diggante bi sax bu la neexee yaa moom doom yi lakum fiha manafi' mais manafi' yooyu ba kañ ila ajalin musamma su fekkee ne ba léegi manqué ne maanaam sha'irullah yooyu mooy hadaaya yi ta'zimuha mooy istismanuha wa istihsanuha kon manafi' yi ñu ci am ci hadaaya yooyu mooy lan mooy shurbu labaniha wa jawaazu rukubiha dégg nga wal intifaa bi nitaajiha ba keroog maanaam ila ajal musamma ila ajal musamma ulama yi nee ñu mooy ba keroog boroom nag ne tey jii nag laa ko tudde maanaam la ko waral mu doon am hadiyu léegi ci diggante boobu waaye bu ko xasee def loolu moom ba mu xas noonu am hadiyu moom moomutu am nañu ne ila ajali musamman mooy ba keroog ñu koy rey ila ajali musamman mooy ba keroog ñu koy rey ba keroog ñu koy rey kon boo jógee sa dëkk muy bu sori nga jëm Makka ci diggante bi man nga cee war surtout nag bu fekkee ne da ngaa aajo woo war gi ndax amoo leen loo war man nga cee war ni ko yonent bi alayhi salatu wasalam ci xadis Abi Hurayra mu gis nit mu topp ci ginnaaw am hadiyu mu ne ko irkabha mu ne ko fa innaha badana mu ne ko irkabha mu ne ko fa innaha badana mu ne ko irkabha muy war ndax da nga koo aajowoo surtout bu fekkee li ma wax léegi maanaam diggante bi distance bi sori te amoo lenn loo war lu dul moom kon mën nga koo war ila antun xar ba keroog ñu koy la waroo ak wax bu njëkk bi moom mooy ba keroog nga di ko tuddee am hadiyu rek doo ko sañ a warat su booba mais su fekkee ne damaa wax ne wa man yu'azzim sha'a'ir Allah léegi dellootuma ko ci ay hadaya man ko delloo ci sha'a'irul hajji te sha'a'irul hajji mooy lan lépp loo xam ne ay a'laam la min a'laamil hajji nga xam ne suñu boroom subhanahu wa ta'ala danoo jaamuloo yàlla foofa benn nga jël fi ñuy sànnee jamra wala nga jël arafa wala nga jël fan musdalifa wala nga jël minan yooyu yëpp bu fekkee ne dama ko delloo ci sha'airullah am nañu ko wax ci boroom xam-xam yi la shakka ci ne sha'airullah yi la bokk lépp loo xam ne mandarga la moo xam ne lislaam a ko def am mandarga di nu fa jaamuloo yàlla mbaa mu am lu ñu fay defloo ca barab boobee lu mel ne as-safa wal marwa ma ko waxoon léegi min sha'airillah su boobaa kon lakum fiha manafi' day sansawaat maanaam day sansawaat kon ñeel na leen fiha ci sha'airul hajj manafi' mooy bu ngeen xasee armal ba keroog maanaam ngir di gis aji rek manafi' yi mooy lan wàllum yaxant ci wàllu njaay mi ak wàllu njënd mi njaay mi ak njënd mi di jaay di am xaalis wala di jënd di jariñu loolu mooy lakum fiha manafi'
ilaa ajalin musamman su boobaa mooy ba keroog ngay génn ci sha'air yooyu mooy ba keroog ngay génn léegi ci maanaam ba aji jeex ilaa ajalin musamman mooy ba keroog aji jeex rek diggante boobu laysa alaykum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum wala manaafi' du ma ko delloo ci ay manaafi' dunyawiya waaye maa ngi koy delloo ci ay manaafi' yoo xam ne diine lay doon mooy lan bi ma armalee ba keroog may àggal aj gi li ma fi yàlla digal yépp ma di ko def ku ci jariñu ëllëg ci kanam yàlla xanaa sama jëmm kon yooyu ay manaafi' uxra mais nekkul ay manaafi' nan ko gëstu waaye bala mën a wax kon su boobaa manaafi' yooyu doonut dunya mais uxrawi ya lay doon mooy li la fi yàlla digal te nga di ko def loolu mooy manaafi' yi ilaa ajali musamman mooy lan ba keroog ila inqidaa'i ayaamil hajj ba keroog fa ne aji jeex bu ko defee lii la yàlla doon sant jeex ndax buñ ne aji jeex nag kenn du ñëwati arafa di fa taxaw bu aji jeex rek kenn du ñëwati minan di fa fanaan wala musdalifa boobu ndax aji jeex Tabari nee na almuhim mooy sha'airullah gi yàlla wax yooyu yëpp mën a cee dugg ndax suñu borom dafa wax rek ne wa man yu'azzim sha'air Allah nomewut benn yoon ci ne al hadaaya képp la jublu donte am na ci barab boo xam ne ci kanam tuuti dana wax ne hadaaya yi moom ci la bokk wal budna ja'alna lakum min sha'airillah ci yeneen i barab itam mu nome as-safa wal marwa ci ne min sha'airillah kon nee na yàlla lam yu xasis ci bi mu ne sha'airullah du ci benn xabar bu bàyyi ko ci yonente bi alayhi salaam wala même xel kon mën nañ koo bàyyi mu demee noonu loolu moo tax mu ne sha'air yooyu su boobaa da ngeen ci am ay manaafi' ila ajalin musamman sha'air yooyu yu ci doon lu ci doon am hadiyu su boobaa kon mën nañ cay jariñu ca jamono boobee nga xam ne moom nan ko ba keroog nu koy tuddee am hadiyu su fekkee ne ay amaakin la ay barab la ñu buñ fa tàmbalee di jaamu borom bi subhanahu wa taala bu dee ay amaakin la yoo xam ne yàlla dañoo digal ñu fay jaamu yàlla mënaat yaa mooy yaxantu mañ fay yaxantu suñ digganteeg suñ borom ak jëf ga nga xam ne moom lañ fay jëfal lu nu yàlla digal ba keroog ñu ciy génn bu fekkee ne ay awqaat la dañ ko delloo ci ay waxtu ba tey kadaalika mooy topp yàlla gi nga xam ne moom la ñuy topp yàlla ba keroog nuy maanaa jeexal yëfi ci ñëw ci kaaba gi wër ko ci ay wër bu mujj boobu noonu ndax ñi nga xam ne dañoo waroo ci lakum fiha manafi'u ila ajali musamman ba tey dañoo waroowaat ci summa mahilluha ila al bayt atiq summa mahilluha ila al bayt al atiq ñi nga xam ne dañoo waxoon ne sha'airullahi mooy hadaaya yi kon ñoom dañ naan summa mahilluha ila al bayt al atiq mooy ba keroog maanaam ñuy egsi ñoom hadaaya yooyu ila al bayt al atiq te mooy Makka ndax fa la bayt al atiq nekk bu fa xafee agsi nag foofa noonu fa lañ koy war a loje su ko defee maanaam ñoom dutuñ ko mën a jëriñoo ci waaye feeg ñu agsi foofu rek danañ ko mën a jëriñoo kon su fekkee ba xalla ya xillu lay doon xalla ya xillu nga xam ne maanaam maxil bi ismu makaan lay doon xam nga xalla ya xillu su fekkee da ngaa soxla ismu makaan mi loolu nga ciy jox loolu man nga cee wax maxil comme ni ngay waxee ci majlis barab bi ñuy jàll sa ijlisu majlis ngay wax te kon ne min di talaasati laa yafilu su fekkoon ne faala yafalu doon mbaa faala yafalu moom kooku leneen mën nga ko caa wax waaye fii maxal bi su boobaa mën ngaa wax maxil Mujaahid nee na al baytul atiq fii fi sama borom subhanahu wa ta'ala jublu mooy Makka ndax foofu la ñuy loje gëléem yi foofu itam la ñuy loje hadaaya yi am na ñu wax ne summa mahilluha ila al bayt al atiq mooy al xurum kullu saa bu ñu xasee dugg biir Makka rek jeex na nga xasee dugg biir Makka jeex na ndax xam nañ ne duñ ko indi ba ci kaaba gi ñu ko fay reyee moom kon maanaam su xasee dugg ci biir xurum bi rek ni alquran ne falaa yaqrabul masjidal haram te fekk jubluwu ci lu dul xurum bi yëpp kadalika loolu la ñuy wax fii mooy su xasee dugg biir Makka rek jeex na maanaam manis na koo daal di ren ñenn ñu ne déedéet summa mahilluha ila al bayt al atiq mooy bi ñu tàmbalee
dugg ci biir aj gi tàmbalee ko ci armal di dox di dox di dox di dox kañ lay jeex moom manasikul xaj yooyu mooy mi ngi jeexee li ñuy mujj a def mi ngi koy defee ci kaaba gi muy tawaaf boobu nga xam ne moom la ñuy tawaafu ziyaara suma mahilluha ila baytul atiq almuhim ba tey la Tabari waxoon fële rek la fi waxaat mooy bu fekkee ne daal dañ koo delloo ci alhadaya kon boo xasee dugg ci biir xurum ji su boobaa mën nañ koo daal di rendi waaye yonent bi alayhi salaatu salaam am na ay barab yu mu nommé lu mel ne minan ak yeneen ci ay wax ne yonent bi alayhi salaatu salaam wax na ne fijaaju minan yëpp ak fijaaju minan yëpp maanaam man xar la man istafaa kon boo xam ne dugg ci biir xorom bi rek jeex na su fekkee ne ay nusug la nag Tabari nee na bu fekkee nusug la kon mi ngi jeexee ci tawaaf bi suma mahilluha ba tey dafa dëppale waat ñaari wax yi jàlloon suma mahilluha ila al baytul atiq borom bi subhanahu wa taala tekki ne wa li kulli ummatin ja'alna mansaka mépp mbooloo mu fi mas a ja te bokk jenn diine defal nañ la mansak mooy barab boo xam ne danga koy tuur deret di fa jaamoo borom bi subhanahu wa taala bu dee xeet wii ñoom benn mansak lañ am foo xam ne fa la ñuy saña tuur deret di fa jaamoo yàlla borom bi subhanahu wa taala te mooy lan ka Makka loolu moo tax mu ne wa li kulli ummatin ja'alna mansakan su fekkee ne dañ ne am ñu jàng mansakan qiraa mutawaatira la am na jàng mansikan luga la ci mën nga ci wax mansik comme ni nga wax masjid mansak mooy barab bu ñuy tuure deret te xam ngeen ne hadaaya yooyu di ko màng mu yor tur ci lislaam ñu ne lii ay hadaaya la tudd te lislaam jox ko tur woowee xam nañu ne ci sunu xeet wi moom benn barab rek lañ am foo xam ne fa lañ koy tuure di fa tuur deret ja mu tudd ay hadaaya lislaam tudde ko ñu koy jaamoo yàlla loolu nag jaamoo yàlla deret du caagi ne xeet wi moo ko njëkk a def mais xeet yi fi jiitoon yëpp kasaalika sunu borom da leen wutaloon ay manasik mais mansak bi yàlla def ji mu ko def ibnu Ashur nee na def ji mu ko def muy nakira day wane ne xeet wi ñoom benn mansak la ñu am muy mansakan waaxidan muy foo xam ne dañ fay dem di fa tuur deret te di ko jaamoo yàlla l'islam sant leen jox leen ca même yooyu mu leen di jaamuloo yàlla ay sart bu dee hadiyu mi sart yee ca war a daje ak yu mel noonu yooyu moom foofu lañ ko am wali kulli ummatin ja'alna mansaka lu tax ngir ñuy tudd borom bi subhanahu wa taala bu ñu demee ba di ko rendi nga xam ne daa mel ne borom bi li ko ci itteel weesuwul buñ koy rey ñu xam ne moom mi ci def ruu gi moom rek lañ ci war a tudd maanaam buñ dee génnee ruuxu dara dañ ko génnee ci turu ki ci defoon ruu gi moo tax yàlla dinu aaye nu lekk loo xam ne tudduñ ca turu yàlla wa maa uhilla li ghayrillahi bihi wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi bi parce que ruux ki ko ci def rek turam lañ ko war a génnee lépp luñ yoo xam ne dañ kaa yëkkati turu wudul yàlla l'islam dut nanga ko jëfandikoo ndax subaa yaa maanaam ndaxte ren bi dafa doon ak jaamu yàlla gu ñuy defal yàlla donc moom julli la yàlla lëkkale ci fa salli li rabbika wanhar kon buñ demee bay ren bi nañu yëg ne lii bi ren di ak jaamu yàlla la su ko defee ñu génnee ko moom ruux googi ci turu ki ci defoon ruux gi loolu mooy ak maanaam li yadkuru ngir ñu tudd ismallahi alay turu yàlla ñu tudd ko ala ma razaqahum ci bu ñuy rendi li leen yàlla wërsëgal min bahimatil anam lan moo tax suñu borom tudd al anam bahima fas du bahima mbokk yi fas bahima la wala du bahima barkeelu bahima la wala du bahima waaye ndax mën naa doon ay hadaya loolu moo tax borom bi tënk min bahimatil anam mooy xar ak bëy ak nag ak lan ak gëléem yooyu mooy yi nga xam ne ci la sa borom subhanahu wa taala diglee bu ñu dee rey ñu rey moo xam ka nekk Makka la muy def tudd ak aj la muy rey tuddum hadi wala ki nekk fudul Makka la muy reen di tudd lan am tabaski ba tey kenn du tabaskee aw fa mbaa ngay tabaskee lu mën a doon te fekk mën a dugg ci turu al anam ala ma razaqahum min bahimatil anam borom bi subhanahu wa taala tekki ne fa ilahukum ilahu wahid yéen day seen buur bi benn buur rek la
seen buur bi benn buur la daa am lu muy gaarawaale mooy ñooñu nga xam ne dañoo doonoon ay mushrikuun te defoon ne ñoo gën a yelloo ku dul ñoom li wër Makka ñoom seen yàlla ya doonutoon benn Uzza dañuy ñëw rayal Uzza ba léegi ñu dem rayal Manaata ak ilaaxir yi wut seen yàlla yu bëree bëri fenn fu ci nekk ñu rayal xel nga xam dañuy tuur ci ron yàlla bi dañuy tuur ñooñu seen ilaa seen ay alee lañ yor yoo xam ne yëpp zaifa la mais yiin wu fa ilaahukum ilaahu waahid seen buur bi benn buur rek la gannaaw seen buur bi benn buur la nag kon bu ngeen dee womatu di joxe seen xol ak seen bopp jox leen ko kon fa lahu aslimu yàlla waxut fa aslimu lahu ndax bu ko waxoon day mel ne kon sañ ngaa joxe sa bopp feneen waaye dane fa lahu aslimu min baabi taqdimi almaamuli ala al aamili yufiidu al xasr mooy fa lahu aslimu maanaam kon gannaaw seen buur bi benn buur la kon jox leen ko seen bopp a jox ko moom donc fa lahu aslimu ndax nit jëmmam ji ndax bu ko moomoon bu xaroo du dem sawara bu ko moomoon bu ko neexee nopp bi mu diglu lu ko ci neex bëtam bii mu xool ci neex waaye dafa am lu tudd xool lu araam am lu tudd diglu lu araam salaam yi am lu ci tudd jëw am lu ci tudd rambaaj am lu ci tudd fen am lu ci tudd as te yëpp ci même jenn wax ji lay doon parce que da ngaa moomul sa bopp ki la moom moo lay jaamuloo kon sa jëmu jooju nga xam ne sa boroom a ko moom tey kenn kon jox ko fa lahu aslim kooku day ki yàlla tudd ci barab bi muy Ibrahima id qaala lahu rabbuhu aslim lum wa qaala aslamtu li rabbil alamin loolu moom la nu sa borom digal ci alquran wa umirna li nuslima li rabbil alamin wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu ila axiri kon fa lahu aslimu borom bi subhanahu wa taala tekki ne wa bashir na nga bégal yow sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam ana ñooy bégal almuxbitiina alxabtu mooy almunxatu min al ardi barab boo xam ne boo cay jaar doo yëg benn coona waroo aw tund moom boo ca dee jaar fu ne daa jafandu dem nii sonn waroo ak bu fekkoon ne munxafid min al ardi li nga xam ne da ngay jaar rek di jàll wii loolu kinaaya la ci ñi nga xam ne ay mutawaadi'uun lañ day torox lu rëy ñu doonuñu ay mutakabbiruun kadalika yatba'u llahu ala qalbi kulli mutakabbirin jabbaar inni tubtu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbir kibru muy rëy ki ko def dafa waroo ak ki nga xam ne dafay toroxlu li yàlla ci waxtu ne wa bashir kon al muxbitin mooy ñi nga xam ne dañuy toroxlu wala mooy ñi ngi tudd ay afraad ñu naan mooy ñi nga xam ne boo leen tooñee duñu fayu waaye yooyu yëpp ci biir lay dugg rek lépp ci mutu tawaadoo rek lay dugg ko dégalal ñi nga xam ne al muxbitin la al muxbitin nag daamata leeral ñooy ñan alladina mooy ñi nga xam ne ida dukira allahu bu ñu tuddee yàlla rek wajila qulubuhum seeni xol mbaa ndax noonu ci loolu lan bokk ñi nga xam ne fu ñu leen fàttalee yàlla jël ngay balil insaanu ala nafsihi basira yaa gën a xam sa bopp ñëpp xooloon rek ba xam bu ñu tuddee yàlla mbaa ñu ci wax ndax sa xol dana ko yëg dana tiit ngay wattandiku mbaa yow yàlla muñ tudd ak leneen luñ tudd nga yemale loolu kenn ku ne yaa ci sa sëriñu bopp yaa ci tontu sa bopp muxbitiini bokk na ci ñi nga xam ida zukira allah dañ koo binaan lil faa'ili ak lil majhuli neen lil majhul bu la neexee tey su ko daam tuddee ndax dañuy binaan lil majhul léeg-léeg ngir yu fiidu maada al umum bu daam tuddee ñoom ci tudd yàlla kum doon ndax mënoon na ne ida zakara muhammad wajalat qulubuhum su ko defee kon yonente bi képp mooy tudd yàlla luy tiit mais dañ koo binaan lil majhul lu mel ne wa ida xuyitum bi taxiya xuyit ku leen ko mën a def rek waxut wa ida xayaakumu nabiyu bi taxiya fa xayu bi axsan minha mais wa ida xuyitum mooy fu nuyoo bi bàyyi koo rek fa xayu bi axsan minha kon bu ñu tuddee yàlla rek di leen ci waar ak di leen ci tiital dañuy daal di tiit gis nga wajilat qulubuhum la yàlla wax waxut seen cër yi waxut ci seen cër yi dara benn cër la ci tànn muy xol mooy day ragal bu commencé wax ci mbirum sawara yu mel noonu dañuy tiit te loolu gis nañ ko ci salafu saalih bu baax a baax ñoo xam ne suñu borom subhanahu wa taala boo masaan di tudd lépp lu ci aju rek da ngay daal di gis ñu tiit lool sensé lool soppeeku lool
ndax xam guñ xam màggug yàlla gi te moo ne day walillahi almasalul aala benn waay fële la jógee takk aw sagar fii wu tudd ab garaat sol benn tëni boo xam ne bu xaw a ñàng la nii waaxu jëm si fi ñu bëree bëri ci sens xam bi ñu xam ne kii am ñoo xam bu ñu ko jëkkee maanaam liy jóge ci ñoom buñ tuddee yàlla rek la waroon a jóge ci ñoom loolu jóge ci ñoom buñ tuddee yàlla rek la waroon a jóge ci ñoom waaye dañoo góorgóorlu ba xam ci danse gi mu danse ak foog buñ foog ne mënal na leen a ratt ci kaso bi ay ati at kenn du yëngu looloo tax ci boppam bu nee xée rek am joxoon fii ci loxo bi rek di ko yóbbu maanaam pat-pati ju nekk kum ko nekk waaye yow xanaa mënoo cee wax dimbali ma ñu may kii di ci la téeméer la comme yow làmmiñ la lay gënde am nga làmmiñ jaaral fii la lay wax loxo la la téye yor nga loxo waaye ànd ak loolu tiit lool ba àgg ci dayo ba ko ñu ko dajal ne ko waxal na sunu wayur ne ko jël nañ ma fii ma ne xaw fu ma jëm ci àddina rek seetlu ko tey ji mën ngaa fekk ay mbooloo yu toog nekk ci ak jubali di naan sàngara mbaa ñuy xool jigéen ju leen dëgganut mbaa ñuy musique nga ne police baat bi rek ngay tudd du jar nga naan diw jëru ngay nomee ci maanaam xel neel police rek ci diggante boobu da nga gis ñoo xam ne danañu bëgg dara ba daana ci kaw nit ne ko nga jéggal ma baax doo ko gisati kenn waaye boo leen fekkoon ne yàlla sa borom nee na yàlla nga wax de nga xam ne moo gën a rëy lu dul moom duñ la faale sax amuñ soxla ci yow am déet nga dem wax yi fa ne waaye yow yaa ko defee mbiru yàlla yooyu noonu yàlla bari yërmande la waaye moo tax kuy ragal da ngay ragal yàlla ndax raglu li tudd raglu sa borom a ko def ci lépp raglu lu ko tudd ci dara ba nga koy ragal rek sa borom a ko ca def kon moom rek moo mat a ragal ñi nga xam ne buñ leen fàttalee yàlla wajilat qulubuhum seeni xol day daal di tiit borom bi subhanahu wa taala fii lim leen di bégale ay ci yeneeni barab tudd na ko so te mooy ulaika humul muminuuna xaqa ñi nga xam ne buñ leen fàttalee seeni xol tiit yàlla nee na ñooña ñëw ñi ko gëm dëgg-dëgg te ñooña kat lahu maada magfira kon ci wabashir ji ñëw na al mubashar bihi bokk na ca magfira wa rizqun karim lahum darajatun inda rabbihim wa magfira wa rizqun karim ay daraja fa seen borom ak njéggal ci wabashir muxbitina alladina ida zukira loolu nañ ci tàggat suñu bopp nañu tàggat suñu bopp ci baatu maanaa bu nu fàttale yàlla nu tiit ragalal yàlla rek wax ko nit mu daal di tiit bàyyi lam doon def lépp defe naa ñett ñu duggoon ci biir xunti mi am na ci koo xam ni tiimoon na jigéen joo xam ne dara doxut digganteem ak moom lu dul jigéen jëne ne ko ittaqillaha wala tafudal xaatama illa bi xaqihi mu ne bëri bàyyi ko yàlla bi ko fàttali rek moo ko tiitloo waaye ba léegi xol bi ni mu bëggee woon ndaw si lu araam la mu ko bëggee woon ba léegi mi ngi ko mais yàlla mi ñu tudd moom jeex kon loolu nañ koy bàyyi xel moo tax fii mu ne mënuñu fexe ba jubal ay nit te fekk ragaluñu yàlla lu coow di bëri mënuñoo fexe ba nit ñi tegu ci aw yoon te fekk jiwuñ ci ñoom ragal yàlla borom bi subhanahu wa taala parce que déjà bi njëkk am fii ci kaw suuf ka ko def mooy ñàkk ragal yàlla tax mu def ñaari doomi aadama yi njëkk a rayante fii ci kaw suuf ka nga xam ne moo nang ñu ray ko la tee du dafa ñàkk kattande dane ko la in basatta ilayya yadaka li taqtulani ma ana bi basiti yadiya ilayka li aqtulak lu tax inni axaafu allah rabbal alamin kon du damaa ñëw kattan baa dara ragal yàlla tax nga xam ne kee li la wóor mooy bëgg moo ji meloon ne moom rek su boobaa maanaam bakkan du ba dee waaye gis nga sun borom ne fa tawwaatu nafsuhu qatla axi bakkanam rek la topp ba keroog mu rey mbokkam moom xoolal Europe
jumtukaay yu nekk am nañ ko nga xam ne dëkk bi sax boo fi di dugg ay caméra surveillance yoo xam ne loo maanaam foo teg sa tànk rek ñu koy gis ànd ak loolu li fay xëy di am ci ay dégâts yoo xam ne ay musiba lay doon ay nit ñuy rey ay nit ci ay rey ñaawa ñaaw di jël seen alal mbaa ñu leen di siif kenn xamul nu mu toll parce que rëgaluñu yàlla borom bi subhanahu wa taala kon daa bokk ci melokaanu almuxbitin mooy alladina ida dukira allah allahuma inna nasaluka an tajalana min almuxbitina bi maxdi juudika wa karamika ya akram al akramin wa bashir almuxbitina alladina ida dukira allah wajilat qulubuhum wassaabirina ak ñi nga xam ne dañuy muñ ala ma asaabahum ci lépp lu leen dal lépp lu leen dal dañ koy muñ te musiba yow ba muñ waaye ndax moom munoo ci dara boo muñu ñëw ne waagal as-sabru ala al-masaa'ib kooku lu yomb la waaye nag inda sadmati al-ula fexeel ba bu yëf yi ne këlañ rek nga daal di xam ne sama borom subhanahu wa taala ñëw na nga daal di muñ foofee wa saabirina ala ma asaabu foofu itam ñooñu noonu li leen di bégale tudd ko fii mais ci beneen barab tudd na ko fa alladina ida asaabatu musiba qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ulaika alayhim salawatum waaye suñ bi di ko xañ si bopp salawat min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun musiba mu la dal mënoo ci dara fa force da lay dal ak nga bañ a xañ sa bopp salawat min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun te gaaw ca teg allahuma mada ajirni fi musibati wa waxlub li xayra minha mbokk yi dee leen ko fu musiba dale sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na foo ko waxee yàlla wotteel la lu gën musiba ummu salama nee na dama ko wax ba sama borom kër faatoo borom kër bi nu mu tudd abdou xaadir abdullahi ibnu abi salama nee na ba mu génnee àddina damaa wax loolu waaye ma wax ko baagal daal ne waaye man ci moom ndax ku mel ne sama borom kër suñ toll nii ci jamono jii kooku ma ne am na de naa ko wax rek ba mu ko waxee ba àggal tàmbali jàpp li nga xam ne mooy iddaam muy tëññi ba tëññi ngay waaj a jeex sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam taxaw ci buntu ba ne ko damaa bëggoon nga bokk samay soxla xanaa loolu wax joo daal ne wér kon ulaika alayhim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun was-sabirina ala ma asabahum wal muqimi salaat wal muqimi salaati am na ñu ko jàng am ñu jàng wal muqimi salaata jàng wal muqimi salaata da ngaa dagg nuun nga ndax taxfiifat bu jàng muqimi salaati moom li tax nga dagg ko nuunan talil i'raaba aw tanwiina lu ci topp mimma tudiifu xdif takuuri siina dañoo dagg nuun ji lil idaaf su fekkee dañu wal muqimi salaati ki jàng wal muqimi salaata nag dagg ko dagg taxfiifan la am na ñu jàng wal muqimi salaata wa mimma razaqnaa ak ñi taxawal julli waxuma ñuy julli rek julli moom saa borom musta wax ci alxuraan julli ba sonnu xanaa ci yonente bi alayhi salatu wasalaam waaye bu mu bëggee sant julli ji maanaam iqaama lay wax wa aqimi salaata li zikri wa aqimu salaat mooy julli gi lu ci aju lépp da nga koy yéen wal muqimi salaat koo ba day mat sujoodi day mat tumaniina dal gi day mat waroo lool ak ni nga xamee ne noonu la ñuy jullee nga xam ne boo sëggee bala nga faa am as minute sax jóg soo ko fa imaam yàggalee sax boo moytuwul nga maanaam ñëpp xarab yooyu dañ koy bàyyi xel te buñ noppee nag buñ amee ab xarit mu bëgg taxaw moom ci mbedd mi lu man ñaari waxtu di waxtaan ak moom ba ne waaw kon fu mu ba jàmm ñaari waxtu nu concentré ko ci benn barab yëngatu defuñu dara te bu ñëwee fii maanaam li muy julli li ci gën a bëri du mat 15 minutes bu noppee nit ñi naan maanaam julli gi bu ko mënee gàttal si nit ñi bëri nit ñi dañoo bëri yitte jën yitte ci maanaam ban yitte yow boo noppee julli gi fa nga jëm yàllaa koy sottal xaaral fii wal muqimi salaat wa mimma razaqnaahum yunfiquun kon muxbituun yi duñ noonu de gis nga ba yëf yi bëri na de ida dukira allah wajalat qulub tàmbaleeg moom wa ida wa sabirina ala ma asabahum wal muqimi salaa wa mimma razaqnahum yunfiqun ñi nga xam ne liñ leen wërsëgal nun yàlla mbaa da ngeen a foog ne wërsëg day bàyyi ko ci kenn dul yàlla ku ko foog tuub ko
lu dugg sa loxo rek oma bi ko mi neem sallallahu alayhi wa sallam bokkoon na ci ay ñaana bu ma saan xëy allahumma ma asbaha bi min ni'matin aw bi ahadin du ci toog fa minka wahda la sharika lak ka xamoon yàlla di ko jàngal xeet yi moo ne allahumma ma asbaha bi min ni'ma aw bi ahadin min xalqika fa minka wahda bul askana la xéewal ku dul borom bi subhanahu wa taala yi nga xam ne liñ leen wërsëgal nun yàlla dañ koy dundale tàmbalee ko ci seeni soxnay bopp yi ñu yor ci biir kër gi di leen dundal yor leen te jàpp ne li nga di dundale xaw naa métti nag laaj mu bëri moom yi nga xam ne ñoom daa mel ne dañ ko contrôler laajoon nañ ci waxtu tusbaar bi ci kon bu tegu saane dañuy bàyyi déedéet yooyu yaa ko yow lay nekk sa bopp ñoom dañ koy dundale su ko defee nag bu laaj dafa métti wala su ila naasu turaaba la aw shaku ida qiila haatu waaye bàyyi xel ne yonent bi alayhi salatu wasallam ñu waxoon ne xatta ma tajal fii imraati bi ngay tibb sax di ko dugal ci sa gémmiñu soxna loola ak saraxal yàlla suñu borom dala ci bindal ci am waaye nag na fekk nga yéene ko ci wala sabil waajibi min nawaali inda intifaai faqdi limtisaali fi ma lahu niyatu la tusharat wa xayru ma zakartu fa xalat ni ko borom téere boo wax yi nga xam ne ay waajibaat la moom nga xam ne dundal ma mbaa ma ñibbi rek yooyu nga xam ne moom force da nga koo war a def yooyu doo ci am yoon lu ne da nga ko caa yéene wa laysa bil waajibi min nawaali inda intifaai qasdi limtisaali fi ma lahu niyatu la tusharat wa xayru ma zakartu fa xalat wal muqimi salaa wa mimma razaqnaa yunfiquun infaq lu am solo la maanaam jël sa alal joxe ab ragal du ko def nag moo tax borom bi àqaba la ko tuddee àqaba moo ñu lu ñu war a bëtt jàll bu taajee ci yoonu yàlla rek ba koo fi muy xool ba mu yàgg mu génne ko di ko xool ba yàgg mu wàññiwaat ko koy jëflanteel sa borom la di wa maa anfaqtum min shay'in wallahi boo koy joxe mu lay joxaat wallahi al-azim am na ñaari malaayika yoo xam ne li ñuy jaamu yàlla par bis mooy allahumma amsik mumsikan xalafan te def allahumma aati mumsikan xalafa bul ngott sa diggante sa borom wala taxsha min zil arshi iqlaala bul ngott sa diggante sa borom génne rek joxe falaqta'a mal aqaba wa ma adraka mal aqaba gis nga yàlla aqaba la tuddee wa ko raqaba aw it'am fi yawmin di masraba yatiman daa maqraba aw miskinan daa moo tax ab ragal du joxe ku ñeme rek ngay joxe digganteem ak borom ndax dafay wóor ne li muy joxe di del suwa xëy nag fexeel ba booy joxe itam nga xam fooy joxe fu mu doon parce que suñ borom subhanahu wa taala wàllum alal moo ko moom saxaaba yi dañ ko ittewoo woon a xam fuñ koy joxe yasalunaka maada yunfiquun qul ma anfaqtu min xayrin tàmbale ko fan falil walidayni door a dem feneen wal aqrabina jaar ci aqrabin wal yataama wal masakin wa ibni sabil bu jeexee nag wa ma tafalu min xayrin fa inna allaha alim kon tartib gi itam mun ca ñàkk wal muqimi salaa wa mimma razaqnahum yunfiquun borom bi subhanahu wa taala danaa tudd fii lu Tabari wax déedéet Qurtubi nee na saxaaba yi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu yonent bi daan waaraate duñ jug mukk di dal ci kaw dara ndax su boobaa la muy wax noppi nañ koo xamante seytaane day def buñ dee wax lu am njëriñ mu ñëw rek am lu mu la roof nga jug yàqal sa bopp yàqalal ñëwaat ci yeneen jëli ci doon wax moom duutu waxati moom ci diggante boobu jaxasoo na bu fekkee yàlla lay wax itam day xaar ba affaire yi àgg rek ki doon teewlu jël xolam mépp def ci li ñuy wax itam affaire ba jeex na moom mënatu ñuy te muy dal ci kaw nit ñi fekkee daa yor xaalu sayyidina Muhammad ak saxaabaam moo ko ëpp doole foofu te sallallahu alayhi wa sallam day bu ma saal di waar ay saxaabaam seeni bët ronkoñ ñi ko teeku waaye nag dañ daan xam bu baax li muy wax saa borom ci alquran itam loolu la wax dane wa ida sami'u ba muy melal gaañoo ne ma unzila ila rasuli tara maada a'yunahum tafiidu min ad-dami mimma arafu min al-haqq nga ba léegi li ñu wax te muy dëgg ba léegi fa dooguñ ci mimma arafu min al-haqq moo tax seen bët yi ci beneen barab mu ne taqsha'iru moom alquran minhu juludu alladina yaxshawna rabbahum summa talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah kon bàyyil xel loolu mënoo gën a rëy mukk ab xaalu saxaaba yi bu fekkee ne nag doomu aadama ci moom li ñu tuddee rëchia da koo laal ni ko tey di waxe ci fatawa nga xam dañuy wax ci yàlla lu rëy xol bi doole li ñu tuddee waare daal yi laal xol bi ëpp doole xol bi mu far maanaam doxe fa saxu nee na su boobaa kooku di su ko yedd ndax dañuy xool ba xam da doon takalluf wala takalluful su
su fekkee ne nekkutoon di takalluf loolu noonu maanaam bi ñuy wax ci yàllaa ko màggam moom moo yàlla rëy fi moom ba ëpp te xëy na xol bi dëgërut na mu war a dëgëre moom fa mu far doxe fa su boobaa nag kooku fi mu tàmbalee woon la ñuy xool moo tax di su ko yedd ca loolee su ma nag ki nga xam ne da koy takalluf nga xam ne moom bu koy soog a tàmbali sax buy wàcc sax ñëpp dañuy yëg ne mi ngi wàcc ñëpp dañuy xam maanaam lii moom lu ko gaar la noonu rek moo tax kenn ci saxaaba yi dañ ko mas a junj ku mel noonu wala ci taabi'oon yi mu wax ne dañ ko jël yóbbu ko ci am miir bu gudd ñu teg ko fa jàng baqara jëm naa si ba xam ku su daanoo ci diggante bi rek ma xam ne maanaam lii dëgg la ci moom dañ ko yóbbu ba sooroor ba foofa ci cat la ñu tàmbali baqara nag bu xool ba xam bu fekkee ne la doonoo àggal mi la jëndu naa si foofu lay bàyyi koo jëm suuf lu xam ne lii dëgg la ci moom su fekkee ne bu ñu tàmbalee baqara ma ngi sooroor waaye mi ngi lijjanti baa du ma daanu nga xam ne moom tiiwlu du sax dañuy jàng waaye moom fii mu taxaw lay lijjanti kooku nag subaa mi ngi waaj a takalluf kon yooyu na bàyyi xel parce que lépp loo woo ci sa jëmu ji rek mu wisi la ay ronkoñ sax boo ko wooyee mu wisi la bu la neexee nga laaj ko jigéen moom mën nañoo am téeméeri jooy yu bokkul waaw ñu baal ma ci bu baax yu bokkul yoo xam ne benn bu ci rek alawi firi mën nañ ko woo léegi mu ñëw pour woo dara mu ñëw moom loolu itteelu ma maanaam mu ñëw ki nga xam dafa ñëw te sabab lu mu ci loolu la ñuy liggéey kon loolu ibnu al-Qurtubi wax itam wax ju am solo la ju mat a bàyyi xel waxtu bu nekk subhaanahu wa taala lu mu ci teg wal buduna ja'alnaha lakum min sha'airillah nee na al budunu boroom xam-xam yi nee ñu budunu mooy gëleem kepp wal buduna gëleem rëy gim rëy a tax ñu di ko tuddee al budunu rëy gim rëy lool moo tax ñu di ko tuddee al budunu wax na yonent bi alayhi salaatu wasalaam tuddee ko al budun yeneen ci borom xam yi ci wax ba am est-ce que nag dañ ko ci yéegalaale wala déet dañuy wax ne ku mel ne Malik imam Malik borom mazhab bu siiw boobu yoo xam ne moom mën na cee dugg waaye almuhim Qurtubi mi ko nekk di nee na wax dëgg yàlla mazhab ba ileel jumhur mooy li wér mooy albaqara kenn mënu ko cee dugal ndax lu tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci bisu ajuma dana wax ne man raxa fi saatil ula fa ka annama qaraba adana bi mu ko tuddee dafa tuddaat fa ka annama qaraba baqara muy wane ne ko ñaar yi bokkul waaye ànd ak loolu bi ko Qurtubi waaye ba àggal dafa wax ne mën na am Maalik fi mu sukkandiku ba yéegal ko ci mooy dañoo gis ne juróom-ñaari gëléem ni mu maanaam juróom-ñaari nag dafay doy man bu fekk bu juróom-ñaari nag mën nañoo woote lu ci bisu Tabaski kon kooku moom suwaa dañ ko teggi xaq shar'an mais du batal beneen bis mooy daxaama gi ci boppam muy rëyaay bi ñoom ñaar ñëpp mën nañ koo bokk loolu la ko ku mel ne Qurtubi la yele waaye almuhim xam nañ ne albudun moom ñu ngi koy jëfandikoo ci li nga xam ne mooy ay gëléem rek borom bi subhanahu wa taala nee na def naa ko wala defal nañ leen ko min sha'airillahi mu bokk ci sha'airullah te jàlloon na léegi ñu wax lan mooy sha'airullah lakum ñeel na leen fiha xayr ba tey loolu tuddoon nañ ko budunu boobu am ngeen ci ñeel na leen ci aw maanaa yiw te mooy mën nga cee lekk mën nga cee lel mën nga cee lekk mën nga cee lel borom bi teg ne faskuru smallahi gis nga loolu ni mu koy téere na ngeen di tudd turu yàlla alayha ci ñoom budunu yooyu bu ngeen leen dee rey bu dee gëléem ji buñ ko dee rey nañ tudd turu yàlla ci jamono xaala kawniha sawaafa te fekk booba ñoom sawaafa mooy lan mooy dañoo taxawal ñetti tànk yi benn bi ñuy yeew ndax bu kanam ba lay doon maanaam bopp càmmoñ bopp kanam ba wala bopp ndijoor bopp kanam ba wala ñaari yëpp wala maay waroon nañ ci waaye almuhim gëléem buñ ko dee rey dañuy bàyyi mu taxawee ñetti tànk beneen bi ci ñu yeew door ko mën a loj loolu sama borom digle fii xaale sawaafa doonte nga xam ne melaw yi fas lañ ko daan faral di jox faras boo xam ne saafin la mooy boo xam ne dafa koolaa dafa taxawee ñetti tànk yi ci benn bi ci des ni mu ñëwee ci alquran ci beneen barab as-saafinatul jiyaad borom bi subhaanahu wa taala wax ne buñ leen taxawalee ñoom gëléem yooyu bokk na ci ñi sukkandiku ci ne maanaam ba al budunu wala al batana kenn du ko jëfandikoo ci baqara mooy melo wi nga xam ne moom la yàlla jox lan al budunu te mooy nii ñu koy reyee kenn du ko reye lan aw nag fa ida wajaba lu ngeen koy firee fa ida wajaba fa ida saqata bul jàng te fiq rek ñu naan fa wajaba war na nga ñëw fii ne wajaba war na déedéet loo xam ne dana bipp ci barab
ba noppi jugaatul taxoo ak barab ba xëy na ñoom laazimu loolu la ñu firee baat booba waaye almuhim fa idaa wajabat mooy bu rotee bu daanoo xam nga giléem boo ko rayee noonu ma wax buy daanoo wet gi lay daanoo fa idaa wajabat bu rotee junubuha arab danaan bu dee jant bi danaan wajabati shams fekk lim jur mooy saqatat mooy rot na muy wàcc na bu fekkee ne junub bi mooy seen wet yooyu bi ñu leen rayee noonu dañoo daanu fa idaa wajabat junubuha ci sànq rek fa kulu minha mooy su boobaa fa kulu minha xam ne as distance jaar na fi tuuti bu mu daanu noonu rek nga daal di commencé ne alxuraan loolu moo waxoon maanaam faaw jël sa paaka fa kulu minha ndax faa itam loolu laaj jàngoon loolu nga déedéet sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo lay tekki moo lay leeralal nga xam nooy def fa idaa wajabat junubuha fa kulu minha am ngeen dig lekk gi du doon lu war mais lekk gi ibaaxa la dañ koo daganal mën nga cee lekk soo noppee wa at'imu ngeen lel alqaani' mooy aji laaj alqaani' ibnu jarir at-tabari nee na firiwul ku doylu ndax bu fekkoon ne mooy ku doylu du ci teg wal mu'tarra ndax nee na qani'a bu àndeeg baa mooy firi doylu mais qani'a ilaa mooy laaj kuy laaj mën ngeen ko caa jox loolu nag ba tey dana ci duggaale tabaski wal mu'tar mooy ki nga xam ne ndeysaan day gaarlu day ñëw rek taxaw mën naa am wax mën naa am du wax kon yeneen ko doon rey ba àgg la loolu rek lay wax yow yaay am xel rek xam ne kii da cee soxla nga mu'tar la maanaam da wane ne boppam daal sans borom nee na kooku itam ci bàyyi xel parce que mbir mi du mbirum noos nit ñu bëree bëri jàpp ne tabaski noos rek la ak jaam yàlla gu sell la goo xam ne dañ cee war a lekk mais dañ cee war a sarax dañ cee war a joxe wa at'imul qaani'a wal mu'tar borom bi ne kadhalika ni ki noonu saxarnaha lakum kadhalika mooy lan nee na naat la ci masdar ma xam nañ koo dagg mooy tasxiir googi ngeen di jàkkaar lool te mooy lan giléem bu rëy googi nga xam ne bu taxawoon yàlla jox ko kattan baax kenn ñi mu koo jege naan ko nii laa lay reye ngeen jox ko xale mu téye ci ak nos la jàpp ci di ko xëcc ndànk-ndànk muy këlëng-këlëngi baal si taxaw ndeysaan di xaar lu nekk la def nañ dañ koy jox ndox dañ koy jox mu lekk di ren di ko la ñuy waaj a def ci diggante boobu moo leen ñu ko wër bu nañ ñoon ñëpp def seen yoon waaye day taxaw xaarlu léeg-léeg sax nga ne sama paak si pour fi nekk de daal dem di ko jëli moom mu taxaw rek ne nga am rek liñ la defal xamoo ko sax yow doomu aadama saxarnaha lakum mais lu weesuwul la'allakum tashkuruna ndax ngeen mën a sant yàlla borom bi subhanahu wa taala yàlla dañ ko tàggatal ngir ngeen man koo sant xam ne lu rëy nii boo yàlla tàggal doon ñi mu ma koo jege sax waxuma laa naan dama koy rey borom bi subhanahu wa taala teg ci masala mu am solo moo xam ne li ci bëree bëri noo koy faral di dégg ñu di ko faral di jëfandikoo ñoom borom xam-xam yi lu bëree bëri ci mbirum tabaski bu tabaski jotee rek aay bi daal di yow dina am ay yoo xam ne ma rek fi indi buy ñëw rek on may tàmbalee yanaal Allah luhumuha wala dima'uha ku wax moom bu aj ñëwee tax wala ala nas hajjul bayt bu koor ñëwee kutiba alaykum siyam dee ko diwul rek ba koor ñëw rek ma nga noonee bàqara ku ko jàngut moom doo ko laal waaye bu koor ñëwee kutiba alaykum siyam dugati ay bi itam seetlu naa ci loolu mooy ulama yi dañ ko fi bàyyi ne ko fi teg ba bis bi ñëw xëy na loolu mooy menace waaye xanaa xëy na boo ko dee jàng lu dul jàng moom daanaka duñ ko jëfandikoo lan yanaala Allaha luhumuha wala dimaa'uha bàyyi leen xel ne du egg fa yàlla lan yanaala mooy lan yasila wala lan yaqbala du nangu maa ngi jégalu yàlla du àgg fa luhumuha seeni yàpp ñoom hadaaya yooyu wala tabaski yi wala dimaa'uha wala deret yi yàpp yi moom waa kër gee koy lekk deret ji itam ci kër gi lay tuuru yàlla kay la fay àgg walakin yanaaluhu at-taqwa minkum mooy ragal yàlla ga ci boppam mooy bi ngay tiim lii di ko rey sàkku gi nga ciy sàkku tiyaaba def gi nga koy def ngir jëm yàlla ak bàyyi gi nga ci bàyyi xel ne lii bu fekkoon ne du ci jàppandal gu yàlla sa doom la naroon a doon bu fekkoon ne dëgg woon na diggante Ibrahima ak Ismaïl nga teewlu loolu rek moom moo ci soxal yàlla jërëjëf yëpp mbirum seen i bopp la moo tax tabaski bu ñëwee surtout fii ci Sénégal yiñ ci dugal dafa bari lool ba àgg ci dayam
yoo xam ne yoonu sharia nekk ci lépp mbirum aada la fàllare ga nga xam ne daa am kuñ ko jagleel ak lan ci mbirum fàllare moom am na yeneen def li tànkub yow tànkub lan la ay wooy ci tànkub jëkki boo dee bëggal sa njëkk mënoo ko lijjanti beneen tànk moom xar moom yow mënoo demal ca dara nga jënd nga jox ko xar sax jox ko xarum lëmm ne xar mii ko sa njëkk nii laa koy def waaye bàyyi ba ci biir tës gi seetaan gaaw ñëw nga ne ba fi tànk bi ne tànkum njëkke kon yéene jaa nga yàq innamal a'maalu binniyaat lenn ci nekk fàlla rek itam kadaalika am na ñu ngi koy jox yoo xam ne fi ma ndax fàlla rek dem na dem na lañuy wax ndaa dem na sa yëf yi bopp nga yor léegi diglul sharia lim la sant ci lii nga def ko ci te bàyyi xel de sam xel yoonam nekkul ci lii ak say aada loolu lañ koy bàyyi xel bu baax a baax xar mi nga xam ne moom la ñu rey itam mbokk yi waxoon naa fii ci ab jotaay ne xar mi jërul ñu di jàppal te am na ñu koy def njàpp de wax dëgg yàlla ki nga xam ne dañ koo takk léegi togg ko jëf mu doon nit sax am na jamono yoo xam ne du ko war mooy bu fekkee nekk gur mu kallaf waxuma yàlla wax ne umutul xel sax far benn yoon nga di ko jàppal ak moom boo ko dee jàppal xanaa aw tur rek la yor waaye moom am na ci loo xam ne fii moom yuru ko sax ba jàpp ko mën a mat am déet lu manqué lu tax njàpp ma du mat ah nga lax ne ko da ngeen ko gis ko koy defal nañ ko tuddee tur yu yor woy ci te bañ ñu baati sharia yi ñu di ko jëfandikoo foofu naan dañ koy jàppul déedéet jàppuloo ko ndax nga ndax di ko wut sorox di ko wut itam noppi yi itam di moo ci dara tànk yi rek moom nga daal di songu daal di koy raxas daal daa koo jàpp bàyyi baati sharia yi te jëfandikoo sa baati boobu kon yooyu itam yu mat a bàyyi xel lan yanaala llaha luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum kadhalika saxarnaha lakum la'allakum li tukabbiru llaha ba tey ngir ngeen di réyal yàlla wala ngeen di kabbaral yàlla ala ma hadaakum ngir gindi gim leen gindi ndax yii bu fekkoon ne du yàlla moo leen jàngal boole leen ak ko leen jàngal mën ngeen a bañ a xam sax yii nu mooy lan ndax boo gisee sa borom naan la yanaala llaha luhumuha wala dimaa'uha day gaarwaale ba tey li nga xam ne ceddo yu njëkk yi dañ ko daan def indi seen xar yi mbaa seen hadaaya yi ba ci kaaba gi ñu koy taxal ci kaaba gi defee ne day àgg ci borom bi subhanahu wa taala saam ko def ko ay saam dégg nga di ko séddale yàlla yi suñu borom xam le ne yéen ñi nga xam ne da ngeen may jaamu man dong day li ngeen bàyyi xel ne yooyu mu agsi wut fi man agsi fi man mooy taqwa gi nga xam ne moo nekk ci seen xol yi walakin yanaaluhu taqwa minkum kadhalika saxaraha lakum li tukabbiru llaha ala ma hadakum wa bashir mu tekki ne na nga bégal yow sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam al muhsinin ñi nga xam ne way rafetal lañ ñi nga xam ne way rafetal lañ wax ji borom bi subhanahu wa taala wax ne kadhalika saxarnaha lakum tudd na ko ci yeneen i barab wala saxaraha lakum awalam yaraw anna xalaqna lahum mimma amilat aydina an'aman fahum laha malikuna wa dhallalnaha lahum fa minha rakubuhum wa minha yakulun ni tudde tàggat gi nga xam ne ko junj fee te moom kadhalika gën na koo leeral kon yooyu yëpp doomu aadama dafa dëkk ak moom moo tax li ci gën a bari du ci bàyyi xel borom bi subhanahu wa taala waaye xam nga ne ni nga amee ay doom moom mi ngay rey noonu la amee ay yu bëree bëri yoo xam ne buñ ko fi bàyyi woon mën naa doxe noonu ko yàlla bindee sama borom tàggatal la ko nga ñëw jëfandikoo ak ndawalam ak li muy rëy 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 loolu wax dëgg yàlla mi tàggat loolu war naa rëy fi yow kon bil munaasaba nañuy bàyyi xel bu baax a baax ci ne mënunoo jaamoo yàlla nim na ko sant te fekk alxuraan danoo sori bu ñu xamul li yàlla wax ci alxuraanul karim nga xam ne dañ ko bëgg a def ab téere boo xam ne dañuy tàmbalee bàqar rek jàng jëm naas su boobaa mën naa am lu bëree bëri ñu koy def lu nu yàlla santut mbaa nuy bàyyi lu nu yàlla sant te fekk ñàkk xam alxuraan rek moo ko waral ndax masala yi ñuy wax kenn ku nekk xam ne ay masala la yoo xam ne kenn ku nekk da koy jonjoo par bis wala at mu nekk dana ko ci gis ak yeneen i masaayil yi ma koy tudd ci barab bi lu bëree bëri suñu waxee nit ñi ne leen dëddu leen alxuraan bàyyi leen ko subaa ka nekk ca marché ba di jaay te mu wóor la ne aay bi gën a gudd ci alxuraan ci wàllum leblenteekum njaay lay wax xam ngeen ne kookee day mën naa toggoo foofee lu ko sama borom di aaye te du ko xam kon nañuy bàyyi ko xel bu baax alxuraanul karim xam ne mooy wax yàlla ji nga xam ne ñëpp la concerné
suñ koy wax fi mu jotaay bi da ngay kenn fekk dañ ci daal di amub cër ci sens mën ngaa jëlub discours nag dajale ay mbooloo yu bokkut nga jàng ko am na ñum ca concerné am na ñum ca concerné wut ba mu def alxuraan boo dajalee lu mat junni nit kii doon ab kii doon maanaam ab député kii doon ab baykat kee doon maanaam ab nappkat kee doon ab sàmmkat jërul ngay changé uslub yi mbaa dara ngar nga wax naa ma comme ay baykat yi dañ cee bokk uslub yi naa ci jëfandikoo ay jumtukaay yooyu ci mbay yeeg yooyu rek maanaam machine mbay yi naa ko ci jëfandikoo ndax ñu bàyyi waala xel yi bu dee nappkat yi itam naa ci jëfandikoo ay xeetu mbaal ak yooyu ndax ñu bàyyi waala xel ne maa ngi ci ñoom baykat yi itam naa wax ci yëf yi yooyu jërul alxuraan moom ñëpp ngay waxal ñëppay jëriñu ndax yàlla mi ko bind ñëpp moo leen bind te kenn ku nekk xam na la ngay dund lu mu doon loolu bokk na ci kiimaani alxuraanul karim mooy buñ ko dee wax ñëpp a ciy jëriñ su fekkee ne nag kooku am na waaju xol ngir mën caa jëriñ nga xam ne digluwul ngir bëgg a dégg lam bëgg a dégg mais daa bëgg a diglu ngir bëgg a dégg la ko yàlla bëgg a déggal ndax itam nit ñi da ci am ñoo xam ne dañuy diglu bëgg a dégg lañ bëgg a dégg buñ fa jógee lañ koon a dégg buñ ko déggul daal ne waxul dara te fekk yow moom yaa deful dara waaye nun yàlla moom li ñuy wax xam nañ ko nahnu a'lamu bima yastami'una bihi id yastami'una ilayk maa gën a xam li ngeen bëgg diglu loolu yàlla ko wax wa idha dhakarta rabbaka fil qur'ani wahdahu bu fekkee ne yàlla dong nga ngay wax ci biir téere bi booy àggal rek wallaw ala adbarihim nufuran wala ginnaaw topp tuutuñ parce que lu tax yàlla nee na xam naa liñ bëggoon a diglu bi ñuy diglu nahnu a'lamu bima yastami'una bihi id yastami'una ilayk buñ noppee def bii ne buñ ñibbi dañuy déyante dégg li wax way dum najwa id yaqulu zalimuna boo ngeen ko toppee xam da leen di jabar de in tattabi'una illa rajulan mas'ura borom unzur rek unzur kayfa darabu laka al-amsal fa dallu ñoom ñoo rek fala yastati'una sabila kon nañu bàyyi xel loolu ba tey kuy diglu da ngay diglu ngir bëgg a dégg loola bàyyi ko ci yàlla nga jëriñoo mais kii wax yoonam nekku ci moom lantinoor la boo xam ne fañ tëtee nit dee diw balligh maa unzila ilayka min rabbik wa in lam tafal li gën a jafe ci jamono ji nag mooy da ngay jot waxe yàlla ñu far askana la ko yow dégg nga li mu wax dégg nga li mu wax ne yàllaa ko wax bàyyil xel lool dégg nga li mu wax ne yàllaa ko wax ngeen dem gëstu ko ba xam dëgg la wala du dëgg waaye bu leen ko askana la jëmu jooji loolu bàyyi leen ko xel bu baax ci defaraat yéene yi ci buñ dee teew ci jotaay yàlla rek tax nuy teew mooy tax nu mën a jariñu kat benn jotaay bu alxuraan rek mën naa defar nit su fekkee nit ki li ko taxaw rek jug mooy jëm yàlla kese borom bi subhaanahu wa taala kon mi ngi noonu lam ca teg ca la ñuy jeexale mooy inna allaha yudaafiu an alladina yàlla ci boppam dafay défendre ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla da leen di défendre pexey seeni noonu inna allaha yudaafiu moo tax ci gëm yàlla gëm gu wér jërut muy ragal dara mënoo défendre sa bopp de mënoo nelaw nii rek boo ko defee ba keroog nga yeewu noppee xam luy xew ci àddina bi sa borom subhaanahu wa taala boo ko gëmee gëm gu wér moo lay défendre danaa dox tuuti ci défendre googi ashaabul kahf bi doonuñu woon ay xale yu ndaw ñu gëm seen borom subhaanahu wa taala jug buur id qaamu fa qaalu rabbuna rabbu samawati wal ardi lan nad'u min duni ilaha borom bi subhaanahu wa taala gis nga na mu leen def bal mbindeefam mi gën a rëy muy jant bi nga xam ne moo ëpp suuf si moom la tax muy bàyyi xel bu dee fenk ak bu dee sox nga xam ne day wattandi ko di dugg moom ceeñaar la ci seen xunti moom yi wa tara shamsa ida talaat tazaawaru an kahfihim zaata al yamin wa ida taqridum zaata shimal te fekk boobu waxu fi fajwatin minhu borom bi subhaanahu wa taala bàyyi leen ñu nekk ci ay nelaw ñaata ñetti téeméeri at yu dolleeku tisaan ñu nelaw ko ci ab barab te seen yaram yaquut wa nuqallibuhum nun yàlla zaata al yamini wa zaata al shimali parce que lépp lu ne bàpp fenn rek bu fa amee ay fan te kenn wëlbatiwu ko suuf lekk ko mais borom moo leen di wëlbatil boppam moom yàlla wa nuqallibuhum zaata al yamini wa zaata al shimal ngir lan dañoo génn ngir tawxiid làq ci barab boobu yi fa'u ila al kahfi yansur lakum rabbukum min rahmatikum wa yuhayyi lakum min amrikum mirfaqa dhalika min ayati llah man yahdi llahu fa huwa al muhtad wa man yudlil falan tajida lahu waliya murshida borom bi subhanahu wa taala bokk na ci lim leen sàmme mooy seen bët yi ñu koy nelaw yu lëkk moom ku koy nelaw doo bi du gisaa ci dara ndax da ngay defee ne mi ngi lay xool te fekk ñu ngi nelaw bu baax wa taxsabuhum ayqaazan te fekk wahum ruquud
yépp sa borom subhanahu wa ta'ala di leen sàmm ñu jege dëkk bi loolu parce que li nga xam ne jege nañ dëkk bi mooy bi ñu yeewoo fab'athu ahadakum bi wariqikum hadihi ila al madina mooy tëriwuñu woon dëkk bi ànd ak loolu waa dëkk bi xamuñu fu ñu nekk moo tax dañ naan ñoom olof yi lanu penc lawbe gisu ko dégg li olof garabu penc lawbe du ko gis xamu leen wax olof boobu waaw lawbe moom yetti alliwo lay mooy métier garabu penc moom lu tee mu sonko moom mën caa am alliwo bolo koy romb bi wéy rek olof lay léeb lool mooy garabu penc nga xam ne moom garab yu mel ne moom rek lay wër waaye bi la koy bari garabu penc lawbe du ko gis ñu baal ma ñoom lawbe yooyu seen métier la seen métier mu barkeel la damay misaal rek mooy borom bi boola sànn wallahi diisu la matal dara xoolal yonte yàlla kan nuuxin ñaata at la dund alfu sana illa xamsiina aaman booleeg di woote li gën a wóore di ci woote mooy di woote ak guddi du ci kërug nit guddi naan ko yàlla neen te def na ko bal sax woo na nit ci ruq wa asrartu lahum israaran ne yow yàlla laa wax ci ruq guddi yi te mu fekk la sam nee na la yàlla laa wax wa makaru makkaran kubbaaran te mënu luñ ko dara moo tax yow naa am sax doo am téeméeri at wooteelal sa borom subhanahu wa taala ca na mu ko bëgg moom yàlla waaye nag nga boole ca biir woote ba ay teggin yu mat sëkk taw bu fekkee ne tëgg nga ko jël yàlla wax rek dana ami teggin bari na nag ku woote koo xam ne wax ja tegginu wut ca biiri waxam moom la waaye doonut ci wax yàlla ndax yàlla ëpp tegg ñëpp buñ ko xoolee ci alquranul karim bari na bëri yoo xam ne sama borom daf koy kiina daana ko du ko tudd uhilla lakum laylata siyam mada arrafas mooy jimaa lay wax de nisaakum xarsun lakum fatu xarsakum anna shi'tum wa ummu siddiqa kaana ya'kulaani taam kooku xam nga ne ku jànge foofu école boobu muy alxuraan ku fi jànge kenn du la fi teggin waaye nag day fekk doomu aadama léeg-léeg mooy jotle yëf yi ci anam goo xam ne mën naa am du bokk ak nañ ko sante woon kon bàyyil xel ne yàlla day défendre ñi gëm yàlla mais waaye gëm gu wir su fekkee ne nga gëm yàlla gëm gu wir moo lay défendre ci mboolem loo xam ne ay xeeti ay la yu mën a dal sa kaw inna allaha yudaafi'u anil lazina amanu yàlla nag bëggut inna allaha la yuhibbu kulla xawaan mooy workat trian koo xam ne bu ngeen jëflantee rek wor la lay def tàmbalee ko ci wor yàlla tàmbalee ko ci wor sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam ñu bëri war nañu yàlla war sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy lan xamuñu ko muhammad sallallahu alayhi wasallam moom la yàlla yónni ci ñoom de waaye xamuñu benn xadis ci ay xadisam yonte bi ni fi bàyyi ci xadis ay junni xadis mën na ko benn xadis ci xadis yooyu mukkaluñ ko xamuñu jéemuñu koo gëstu tey bu duggee ci seen bàmmeel des na laaj sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam yaa ayyuha alladina amanu la taxunu allaha wa rasul wa taxunu amanatikum wa antum ta'lamun gëstu leen yàlla xam ko gëstu leen sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam mi yàlla yónni ci yéen te xam ko te bañ a xiyaana diine ji ñu leen sàmmloo nga xam ne ñu bëri bëri amatuñu soxla ci diine ji ne bàyyi nañ ko nale xiyaana yàlla moom lu doy waar la te it mi ngi nuy dal yàlla moom nu dal muy gën di wéy waaye léeg-léeg mu am mu des nag bi mu yàlla ne kulla xawaan arab de bu ne fulaanun laysa bi qattaalin daqut ne dana rey daa dàq ne du ko def kat waaye borom bi subhanahu wa ta'ala kon ndax am na benn barab bu mu ci tudd ci alxuraan ne moom ci boppam maanaam yàlla bëggut workat yi wa imma taxaafanna min qawmin xiyaanatan fambit ilayhim ala sawa lu ci topp inna allaha la yahdi la yuhibbu inna allaha la yuhibbu lu mu ci topp alxaa'iniin ñi nga xam ne ay workat lañ yàlla bëggu leen auzu billahi ci yàlla bëggul wax na inna allaha la yuhibbu alxaa'iniin mu des kafuru jooju ba tey qul atiu allaha wa rasul fa in tawallaw fa inna allaha la yuhibbu alkaafiriin ba tey yàlla bëggul ñu weddi yàlla itam kon yàlla bëggut koo xam ne workat la te dëkk ca waaye bëggut koo xam ne itam maanaam weddikat la te dëkk ca te doomu aadama ka mën a weddi lu bëree bëri yàlla di ko defal waaye di ko bàyyi xel xéewale yàlla yi da koy weddi sutura si ko sama borom defal da koy weddi teraanga yi ko yàlla defal da koy weddi ndax du toog ci bara mukk ba tudd ila axiri wa innahu moom doomu aadama suratul aadiyaat daa nekk inna al insana la bëgg wax inna al insana li rabbihi la kanut mooy jaaxidu ni'ma koo xam ne weddi xéewal rek fi ne ndox mi mën nga koo song ak mar naan bëgg teg ko nii
génn nga ci ay ci tàggat ndox meeg ni mu faja sa mar weeg alhamdulillahi rabbil alamin la ilaha illallah fii bu ma maroon te aw ma ko benn minute ma dee sa yónnee ko ci boo lekkee ba àggal noonu sa yónnee ko ci boo nekkee ci digg tàngoor yi ba yàgg siin ak garab dem cooroon ga wallahu jaala lakum mimma xalaqa zilaalan ker ga nga nekk ca ba sa soo ñaq dañ nga jugaat di dem alhamdulillahi déedéet dem rek ba nga dajeg yàlla ba xam xéewalam yooyu du la ko laaj suma la tusaluna ani naim xéewal yëpp la ñuy laaj ëllëg sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam mas naa génne këram ab xiif génne ko fa mu fekk ci bunt këram kan ak kan Omar ak kan ak Abu Bakri ñoom mu laaj leen maa xarajakuma lu leen génne ñu ne ko li la génne nu génne danoo xiif ñu daal di ànd dugg ci génn kër ci saxaaba yi fekk bañ demee fekk ñu ko fa dañoo fekkoon muuti am ndox istaazaba li ahli bi yàlla dogalee mu ñëw daane tey jii de am naa gan yoo xam ne nit suñu toll nii ci kaw suuf kenn tedd nii Abu Bakar Omar ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam daal di def sokk benn gàtt rey sallallahu alayhi wasallam jëfandiku moom Abu Bakar mu cëggub tàndarma mu jox leen ñu jëfandiku bañ noppee sallallahu alayhi wasallam daane maa xam ngeen ne nii ñu fi lekk des nañu ko laaj ci kanam borom bi subhanahu wa taala ñu ne mu ne waaw daal di jàng suma la tusaluna yawma ani naim daan leen xanaa xam ne ba ñuy génnee suñu kër dañoo xiifoon te yàlla faj na suñu xiif kon alhamdulilahi mbaa yàlla laaj ñu ko yowal xeex kon yooyu ba tey naan ñu koy bàyyi xel yàlla bëggul kafuur inna allah la yuhibbu kulla xawaanin kafuur mu teg ci su fekkee ne waxtu wi dana ko maye bu ko mayut nu taxaw ba ëllëg ci beneen jataay foo xam ne borom bi subhaanahu wa taala dañuy fàttali sunu démb yëgal nu nekk diine ji ci boppam ba muy soog a door metti woon na ñuy duma saxaaba yi duma yu metti te yonent bi alayhi salatu salaam amul kàttanu mën leen a fayeekul léeg-léeg ñuy gàddaay ñenn ñi dem Habasha léeg-léeg sax ñenn ñi dem Madina ngir lan ay coono yu metti ñu dem ba sama borom subhanahu wa taala door leen a digal nag léegi bu ñu leen dóorate ne ngeen fay loolu ngir ñu mën caa xam lu nu leer xaw nu bàyyi ba bële ñëw te bu nu fa yàlla àggale nag laa wax